du ma def comme moom naan la personne qui m'accuse na tudd sama tur man dama tudd turam Pape Malick Ndour ci boppam il est présumé être un commanditaire dans cette affaire de torture commanditaire maanaam yebal ay nit quelle est la procédure yow yaa ngi ubbi enquête chef Sow mi mën na réer ci gendarmerie bi chef Sow mi où est passée la main courante de la brigade de la foire ñoom ñoo ma yëpp déposé nervi yi yóbbuwuñ ma brigade foire de chef Sow moo jël pick-up ànd ceeg ay éléments yóbbu ma ba brigade foire ñëpp xam nañu ne soo yóbbuwoon nit da ngay enregistré wu yow mi ko yóbbu loolu dëgg la wala du dëgg dëgg la la preuve mooy plainte bii parce que tamit ça sera une occasion ñu waxaale ak waa ji nga xamante ne nee na man ban enjeu politique laa amoon ba mu war a tax muy yebal ay nit mu ci taqal deram su xamoon ni mbir mi dina fuité vidéo yeeg audio yi vidéo yeeg image yi du moins dina génn et que si àdduna mën na koo topp bu mu nekk situation bi du mës a génnee lu vidéo yooyu wala image yooyu. plainte bii ngeen di gis c'est une plainte qui date le 21 septembre 2020 juste pour wax leen expliquer waale leen parce que sénégalais dafa gaaw a fàtte man j'ai nguuru Macky Sall deuxième mandat am bi man ay perquisition ay dañ maa persécuté ba xamatuma man lu may ndural jàpp tëj laajal ñii novembre 2019 ñu marche devant les grilles du palais ñu ràpp ci kaso bi ñii ñoo nekkoon doon xeex biir UCAD bu ñu libéré ma le 21 septembre mi ngi nii le 21 septembre 2020 man torture yi 2023 la 2020 ci la ma ay éléments de GMI groupement mobile d'intervention jàppee buntu université Cheikh Anta Diop de Dakar xaw ma ndax fekkoon na leen ci presse bi ou pas mais war ngeen fàttaliku loolu moo tax après ñuy def chronique nañu dem di jëliwaat man vidéo boobu ma doon def dóor ma dóor yi metti yóbbu ma seen ginnaaw fourgonnette jël ay lance grenade di ma ko fëgg ci ndigg ba toog naa semaine yàlla dew ma duus maa ngi jégalu ci kàddu yi juste pour vous expliquer léegi sooy wax sax da ngay am xol bu jeex parce que quand tu vois des coupables de crimes contre l'humanité di bëgg falsifier modifier l'histoire ça te fait extrêmement mal jamono jooju ñu jàppee ma def ma jëf jooju nan laa def ba am information yi ma am ci GMI yi kaay la ma jox leen information yi te dinaa leen ko yónnee ñi ma porté woon plainte jamono jooju en particulier dama ne des éléments de GMI en particulier monsieur Madi Cissé Ndiaye auxiliaire de police en service à la 2e compagnie du GMI monsieur Djibi Ngom agent de police en service au GMI à la 2e compagnie matricule 67 23 38 32 du moins A dont le numéro de téléphone est de 77 386 52 86 information yii fan laa ko amee ci main courante laa ko amee sama avocat ndem si yàlla maître Khoureychi Ba moo dem ne leen main courante bi laa soxla GMI yi fi indi Pape Abdoulaye Touré commissariat bu Point E parce que dañu maa duma yu metti yemuñu ci au lieu que ñu bàyyi ma dem faju ji ñu garde à vue ma commissariat Point E ne fenal ma fa nag ay fen yu tooy xep outrage à agent refus d'obtempérer rébellion avec violence dossier bi daa amoon jugement demoon na procès dañu maa relaxé pas par bénéfice du doute purement et simplement ma wëlbatiku bind ab plainte joxe information yi yëpp dugal ci certificat médical ci biir plainte bi parce que bu ma kii damaa uti sama certificat médical boole ko ci original bi procureur moo ko yor man photocopie bi la ma waa section de recherche jox jamono jooju gendarmerie section de recherche ñoo ma doon auditionné gendarme Ngom li may wax nii ay preuve la mais courante boobu moo tax tey ma am ci information yi dossier boobu ba fu may waxee ak yéen nii ndekete juge bi procureur dafa bàyyi woon jamono jooju bu ñu jàpp ma kaso mu classé mbir mi sans suite ci plainte boo xamante ne am na tur am na matricule am na numéro téléphone am na ñu ciblé am na certificat médical am na ay image yoo xamante ne bu may génn prison mënu ma woon dox dañ ma doon jàppoo ndax du ma yu métti ma raté sama examen jamono jooju fac droit fii ndax période Covid bi la juste ñu ngi waroon reprendre au mois d'octobre
dañoo war a reprendre rek def ay examen le 21 ñu def ma jëf jooju ba ma raté quelques matières ci sama examen yi looloo waraloon ma reprendre sama L2 bi premier semestre seulement ci main courante lañ amee woon information yi waa léegi main courante boobu daa amul gendarmerie Foire donc juste dama leen di expliquer quelle est la procédure normale mooy ñoom enquêteurs yi nañu teg loxo ci chef Sow mii parce que c'est une personne qui existe chef Sow du fantôme gendarmerie dafa organisé wu gendarmerie xam nañu le vendredi 2 juin ñan ak ñan ci gendarmerie lañ détaché Liberté 6 extension côté Leclerc gendarmerie xam nañu ci à travers la main courante bi nekk biir Foire xam nañu ñan ñoo indi Pape Abdoulaye Touré ñooñu ngay njëkk a teg loxo d'abord toftal ci jam nervi yi soo jàppee gendarme jàpp nervi Pape Malick Ndour moo ci topp donc taxaw di yuux wooy amul benn preuve dossier bi c'est vide bàyyi nañ ko moom na toog xaar bu mu génn réew mi bu mu daw bu mu dem fenn na toog rek parce que lii ñu leen fi tegal nii ay preuve la yoo xamante ne bu muy am même instant bi moom mi ngi woon Sen TV di def ay déclaration yoo xamante ni dafa concordant ak li doon xew sur le terrain yéen ñëpp dégg ngeen ñu ne waaw Pape Abdoulaye Touré ñoom ñoo ko wax de jamono jooju maa ngi ci kaso bi ñoom APR ñoo nekkoon au pouvoir ñaata dignitaire wala responsable APR ñoo doon toog ci plateau yi ne waaw moom il paraît que dañ ko jàppoon mu bëggoon dem taal kër Pape Malick Ndour déggoo leen ko parce que moom dafa jotoon information boobu tamit quoi moom tantôt mu ne dama ko ñëwoon pour attaquer ko Sen TV tantôt mu ne ko waaw dama bëggoon dem këram taali ji ko moment boobu mu jotee information bi gis image yi xam ni image yi dina génn mu ne day anticiper pour seetal deram ci même émission boobu même instant même moment vendredi 2 juin déglu leen lu ma wax. loolu la ñuy xeex et on doit le combattre avec force tey fu may terminer parce que il faut terminer tey ñaata nit la ñuy menacer seen kër tey ma jox la exemple on menace chez nous tey suñu kër suñu fa ñëwoon tey bu am benn exaction tout le monde va dire oui chez Pape Malick on a fait ceci on a et personne ne s'alarme personne ne dit oui on n'a pas le droit de menacer les gens mais suba suñu ñëwoon suñu kër parce que bien sûr c'est ça qui va se passer. man moom j'ai pris mes dispositions menacé wu ma kenn waaye maa ngi lay wax bisimilah. tey suñu point de presse bii dina saf sàpp ci ñoom xam naa ne tey suñu tëddee duñ nelaw de moo tax ñu ngi lancé appel aux autorités nañu gën a veiller sur les frontières waaye moom tamit xam nga au lieu que nit ñi di wut ay avocat moom mu dem wuti ab mbott moo tax xëy na du ko jox conseil yu baax fu mu mën a nekk dans le monde les crimes de torture foo mën a nekk mën nañ la fa jàpp àtte la. c'est une infraction internationale daw génnewu la ci moom moo wax lii dégg ngeen ko est-ce que xam ngeen lan moo jublu ci wax ji parce que mi ngi layal image yi su génnee suba ñu tudd ci turam mu ne waaw ñëwee bëggoon taal sama kër ma jàpp ko mu am ay exactions mu ne mu am ay exactions effectivement loolu moo am lu ñu ma def c'est des exactions mu ne après léegi kenn du wax ci le fait que nit kooku bëggoon dem taal mais dañuy wax ci xoolal Pape Malick Ndour lu mu def